vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que lan bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkk ci yow nga julli ci ngeen gi min def sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin mbokk yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki xamlu alquranul karim te di ko xamle kon alquranul karim ku mu nekk ci sa dënn nga jóg di ko jéem a dugalaat ci yeneeni dënn xamal ne bokk nga ci ñi gën ci nit ñi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dafa am ci nit ñi ñoo xam ne da leen a féetale boppam ñuy ñoñam. saxaaba yi radiyallahu anhum ne ko ñooñu ñooy ñan sang bi mu ne leen ñi nga xam ne dañoo xam alquran te di ko xam ne seenu yëngu lépp di ci alquran ñooñu ñooy ñoñ yàlla subhanahu wa taala ñooñu la yàlla jagleel boppam. loolu di wone cofeel gi sun borom subhanahu wa taala am ci ñi nga xam ne dañoo xam alquran te di ko xamle alquran doon seen yitte. sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaar ñii rekk a jarañee ki yàlla xamal alquranul karim mu di ko jàng guddeeg bëccëg ba ab dëkkandoom ñee ko ca loola di wax naan aka neexoon yàlla may ma lim ko may ba ma koy jëfe nim koy jëfee. ku ñaareel ki mooy ki yàlla may alal mu di ko dépenser ci yoonu yàlla di ci dimbalee di ci dabu ngërëmal yàlla ci jaamam bi ba kiy gis muy def loolu ñee ko ba naan aka neexoon yàlla may ma lim ko may ba may def li muy def. bu kiy jullit bu ne war naa xam lu alquranul karim war nay jàng alquran war naa fonk alquran. jàng alquranul karim li ci nekk ci ay njariñ bari na lool. sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kiy jàng alquranul karim ànd ak mokkal ko mook as-safaratul kiramul barara ñooy nekk. as-safaratul kiram nag ñooy malaaka yu sell yooyu nga xam ne ñoom la sun borom subhanahu wa taala tegoon ci seen loxo alquran bi mu koy wàccee baytul izza ci guddig laylatul qadar niñ ko waxe woon ca waxtaan yi jiitu. nekk ak ñu tedd ñooñi nag muy malaaka yooyu jar na mokkal alquran. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne kiy jàng alquran di ci jànkoonteeg ay coono ngir man koo liir maanaam di jéem di ijj di taqale nee na kooku ñaari pay la ko ci yàlla di defal. nee na dina ko fay coono bim ciy daj ngir jàng ko dina ko fay tamit jàng gi. ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku jàng wenn xaraf ci téereb yàlla bi wenn xaraf sunu borom dina ko ci fay aw yiw woowi mu fulal ko fukki yoon
xaraf wu ci nekk nag ci la koy defal pay googu. kon jullit bi bu jàngee alquran dina ci amee yiwu kenn xamul nu mu toll, yiw woo xam ne dina ko feesale ab téeréem, mooy téere bi ñu bind ay jëfam dañ war ko ko jox ëllëg ca taxawaayu bés penc ba. Al-Bahili nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dee leen jàng alquran ndax alquran day ràmm ki koy jàng yowmal qiyaama. kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo sant ñuy jàng alquranul karim ndax bokk na ci li muy jariñ jullit bi ràmm ëllëg yowmal qiyaama gi ko alquran di ràmm moom mi ko doon jàng, moom mi dëkke woon a jàng alquran. Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ëllëgee yowmal qiyaama ki nga xam ne mënoon na alquranul karim te daan ko jàng bu duggee aljana dañ naan ko jàngal te yéeg te jànge ko na nga ko doon jànge ci àdduna. sa kër mi ngi tolloog aaya bi nga mujj a jàng. kon boo dee jàng di yéeg di jàng di yéeg di jàng di yéeg ba ca aaya ba nga yam rekk noona la sa kër di kawee ci aljana. nit ñi kon ni ñu mëne alquranul karim ak dini ko jànge ni lañuy rawantee ak a ràññiku ciy daraja ëllëg yawmal qiyaama. kenn ku ne ni mu def alquranul karim ak ni mu ko fonke ni la ni ay ngëneelam di toll aku payam. ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam nee na aw nit bu ñu dajee ci néegub yàlla muy jàkkay di jàng alquranul karim ak di ko jàngalante ci seen biir, yàlla dina leen defal ak dal ci seen xel ak seen xol, sotti leen yërmandeem, malaaka yi muur leen ak seeni laaf, yàlla di tudd seeni tur ci biir malaaka yu nekk fa moom. loolu nag mbokk yi dara gënu koo doon ab sag, suñ boroom subhanahu wa taala di tudd sa tur ca malaaka ya nekk fa moom, loolu ab sag bu rëy la. loolu nag ñu mujj a wax dina soññi ñi nga xam ne dañuy dem ci jàkka yi di naafila ànd ak imaam ndax alquran lañ koy defee. dina soññi tamit ñi nga xam ne dañuy def ay majlis ci jàkka yi di jàng alquran, di def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng xasaayid yi. lii dana leen soññ ndax ñoo ñi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nii la yàlla di def ak ñoom. mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàtte julli ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV bës cloche bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot. kon nag mbokk yi ñu ngi noonu ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor.